الحمد لله الذي أنعم علينا بالإسلام والإيمان رب العالمين بنعمة الألوان الرحمن الرحيم بعباده في القبور بروي وريان ملك يوم الدين يقوم على العباد بالعدل والإحسان إياك نعبد في كل وقت وأوان وإياك نستعين على الأعداء والنفس والشيطان اهدنا صراط المستقيم بالاستقامة على الإيمان صراط الذين أنعمت عليهم من أهل الهداية إلى ترجنان سيق تجاني خير المغضوب عليهم ولا الضالين أهل الكفر والطغيان آمين إجابة دعاء وشكرا لمالك الديان اللهم لا ترد دعاءنا بكثرة ذنوبنا وقلة قصورنا برحمتك يا أرحم الراحمين برحمتك يا أرحم الراحمين برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم إني أسألك بحق الفاتح لما أغلق أن تفتح لي أبواب الجود والخيرات من جميع المخلوقات والمكسورات من المشكلات والمفهمات والمكتومات والمحلومات والمفهومات وباقي القاتم أن تختم الأعمال بالخيرات والسعادة كما قدمت أنبياء والمرسلين يا رب الملك والملكوت سنحس والجبروت لما سبق في علم رب الأرضين وسماوات مخرج النبات وبحق ناصر الحق بالحق أن تنصرني على كل متأشرات من الأمور ديني والدنيا بإذن الحق رفيع المرفوعة والموضعة والثانية المصنوعة وبحق الهادي أن تهديني إلى صراطك المستقيم طريق السلامة في الدنيا والآخرة لجميع المخلوقات من الأجمات والجمادات على ممر الدهور والساعة وبحق صلاتك عليه وعلى آله أنتم أرجوك عندك وتجعلني من أهل الأس والكرامة يا رب توسلت بجاه حق قدره أن تمن علي بمستفيدات عبادك وبحق مقدار العظيم الذي لا يعرف قدره إلا أنت يا مالك الأرضين وسماوات أسألك اللهم تقسم قدري بدرجات الأولى من الآيات آيات إلى دار السلام يا سريعا لمن قصدوا يا قريبا لمن سألوا يا مجيب لمن دعوا أسألك يا الله يا الله يا الله يا ربي يا ربي يا ربي يا رحمن يا رحمن يا رحمن يا رحيم يا رحيم يا رحيم يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام أن تجيب دعوتنا وتقضي حاجتنا بجاه شيخنا وسيدنا أبي العباس أحمد تيجان شريف رضي الله تعالى عنه سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu yéen mbokki jullit yi muy góor muy jigéen muy ndaw muy mag muy muqaddam muy taalibe yéen ñëpp ñu ngi leen di nuyu fii ci Kokoto di wax tuuti rek ñu xam li nga xam ne moo ñu fi dajale li ñu fi dajale nag mu ngi jaaree ci benn wali bu ñuy wax Serigne Babacar Sall ñu koy Alaaji Babou Baye Fall moom ci boppam moo njëkk a def lii doon ci màggal Seydina Mouhamadul Habib di ko jàngal ay kaamil premier bi mbiram yàlla moom bu tàmbali bi dafay tuuti waaye mujj ga day rëy daf ko daan def fii ci këram di ci rey ay ganaar di woo njabootam gi képp ñu jàngal Mouhamadul Habib kaamil boo ko defee mujj gi ñaari Kokoto yëpp di ko fi fekk mu dem ba ci da rey ay bëy dem ba ci da rey nag mujj gi Sëriñ Mouhamadul Habib ci boppam nga xam ne mooy wayjuru Seydina Abdul Muttalib moom moo ko jël dali ko ci wax dat biñ koy def ak di ko ci ñaax ba mu toll fii loolu mooy sabab bi Mouhamadou Habib ci boppam nag moom leen di waxal ne moom mooy Cheikh Tidiane mooy yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam Mouhamadou Habib kan mooy baayam Seydi Seydi Mahmoud Seydil Bachir Mouhamadul Habib Cheikh na Ahmada Tidiane Sarif radiyallahu taala anhu Cheikh Tidiane itam mooy yonent bi mooy yonent yàlla Muhammad yàlla lépp lu mu amoon jox na ko yonent yàlla Muhammad waaye yonent yàlla Muhammad lépp lu mu amoon jox na ko Cheikh Tidiane mooy yonent yàlla Muhammad ndax itam Alaaji Maari wax na ne ba mu dajee moom ca abi samxoon mooy yonent bi dafa wax Cheikh Tidiane na ko annaa mu rabbika wa anta waladi haqqan yow yaay suma doom man maay ki lay tërbiye sa ruuhu li tax mu ne ko nag yaay suma doom haqqan diggante moo ak moom ñaar fukki maam ak ñeent moo fi jaar mooy Fatiha di ñaar fukki baat ak ñeent mooy laa ilaha illallah muhammadu rasulullahi di ñaar fukki araf ak ñeent ñu ne Cheikh Tidiane ku ko jur ibnu Muhammad mu laqab bi abi hamrin ibnu Muxtaar ibnu Ahmad ibnu Muhammad ibnu Salim ibnu Heet ibnu Salim ibnu Ahmad ibnu Muhammad mu laq bi Alwaniyu ibnu Ahmad ibnu Haliyu ibnu Abdullahi ibnu Habas ibnu Abdul Jabbar ibnu Idrisa ibnu Ishaqa ibnu Seynul Abidin ibnu Ahmad ibnu Muhammad mu laqab bi Nafsi Sakiya ibnu Abdullahi Kamil ibnu Hasan Musana ibnu Hasan sibtun Ali Talib u Fatimatu bintu Rasulullah alayhi wa sallam lii mooy diggante yonent bi Cheikh Tidiane ñaar fukki maam ak ñeent moo tax mu ne ko annaa mu rabbika wa anta waladi haqqan ko nag yaa yar maay giir yar sa ruuhu
lim ko jox moom nga xam ne daf ko jox yéene ko ci alquran yàlla moo ko jox yonent bi jox ko Cheikh Tidiane mooy ñett yi nga xam ne moo gën a ñor yàlla ci liñ koy war a jaamu baatab istighfar ak laa ilaha illallah as-salaatu ala nabi muy salaatul fatiha baatab istighfar rek ñëw na ci alquran ñeenti téeméer ak fukk ak benn ci alquran baat boobu du baatab caaxaan moom la ñu Cheikh Tidiane jox moom la ko yonent bi jox baatab istaghfiru rabbakum innahu kaana ghafaaran yursilu samaa aleykum midraaran wa yumdidukum bi amwaalin wa baniina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhaaran afalaa yatuubuuna ila allahi wa yastaghfiruunahu wa man ya'mal suu'an aw yazlim nafsahu summa yastaghfirillaha yajidillaaha kaana ghafooran rahiiman in istaghfiru rabbakum summa tuubu ilayhi yu'tikum mataa'an hasanan ilaa ajalin musamman wa yu'ti kulla dhi fadlin fadlahu baat boobu mooy nekk sa lawraat yow Cheikh Tidiane jox la ko baatab istighfar rek seetal li ci yàlla wax wa yuti kullu fadli si fadloo baatam ñu dem ci baatab laa ilaha illallah kalimatu tawhid baat bi nga xam ne nit ki bu bëgg a tuub dugg ci diinaay lislaam baat bi moo koy dugal bu ko waxut du dugg ci lislaam baat boobu mooy Cheikh Tidiane jox la ko baatab bi nga xam ne yonent bi wax afdalu ma qultu ana wa nabiyuna fa qultu laa ilaha illallah li gën ci li génne ci gémmiñ maa yonent bi mu fi jiitoon mooy baatab laa ilaha illallah baat boobu Cheikh Tidiane jox la ko nga dem ci baatab salaatu ala nabi rek Cheikh Omar Foutiyu radiyallahu taala anhu wax na ne salaatu ala nabi doole jaa ngi commencé ci ki la bind moo la sant nga julli ci ki tax ñi bind la yàlla la bind yonent bi moo tax ñi bind la moo tax mu ne salaatu ala nabi foofu la martaba bi commencé ki la bind moo la sant nga julli ci ki tax ñi bind la ñu jox la nag salaatu ala nabi rek mu ne foofu rek la martaba bi déparé waxuma laa nag ñu jox la salaatul fatiha salaatu bi nga xam ne moo ndar képp salaatu yëpp allahumma salli ala sayyidina muhammad abdika wa nabiyika wa rasulika nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi salatu la allahumma salli ala ayni huwiyati saatihi wa nuri nuraniyati wa sallim salatu la allahumma salli ala sayyidina muhammad wa ala salatan taftahu lana biha abwaab rida wa taysir wa ta'alaqu anna biha abwaab sharri wa tansir wa takun lana biha waliyan wa nasir anta waliyuna fa ni'mal mawla wa ni'man nasir salatu la allahumma salli salatan kamilatan wa salli salaman taman ala sayyidina muhammad الذي تنال به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الهوائج وتنال به الرقائب وحسن القواتم ويتدخل القمام وجهك الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل مولوم لك كوكتم صلاة الله اللهم صل على سيدنا محمد نبي الكامل وعلى آله وأصحابه صلاة كاملة لا نهاية الله كما لا نهاية لكمالك وعدد كمالي كوكتم صلاة الله اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله صلاة تهدي لجميع الصلوات أهل معبدك وسلم على سيدنا محمد وعلى آله salaaman yahdilu salaamum salaatu boobu itam moom la Cheikh Tidiane mu jaba bi ko joxal salaatul fatih ñëw allahumma salli ala sayyidina muhammad il fatih lima uxliq wal xaatimi lima sabaq naasir al haqq bil haqq wal haadi ila siratika al mustaqim wa ala alihi haqqa qadri wa miqdaari asim salaatu yëpp dañuy lim li ñuy julli ci yonti yàlla muhammad salaatul fatih moom dafa ñëw ñu ne ko lan nga julli ci yonti yàlla muhammad mu ne haqqa qadrihi dayob yonent bi ci yàlla dayob yonent bi yàlla nag yàlla rek moo ko xam ndax yàlla wax na ne yaxluqu maa laa ta'lamuuna yaxluqu maa yashaa'u may bind la ma soob bind naa lu ngeen xamul bon na ñiy lim li ñuy julli ci yonent yàlla muhammad salaatul fatih moom dafa ñëw rek nekk ñi nga julli dayob yonent bi ci yàlla mu jax tàkk li ñu xamut ak li ñu xamut yëpp salaatul fatih mu dugal na ko bon nag tey jii nga xam ne tey moom ñu lañ fi ñëwee moom ci Kokoto gi bon lay am loolu mooy sabab bi nga xam ne moo de bu ko defee nag ñetti yooyu nag muy istighfar salaatul fatih laa ilaha illallah benn tijaan buy wér suba angoon rek benn weer rek su dee def na juróom-benn junne astaghfirullah juróom-benn junne salaatu fatih juróom-benn junne laa ilaha illallah ñaari weer yi nga def ci fukki junne ak ñaar ci astaghfirullah fukki junne ak ñaar ci salaatu fatih fukki junne ak ñaar ci laa ilaha illallah xam mi rek benn tijaan bi wir de ba mat at def na juróom-ñaar fukki junne ak ñaar ak ñeent téeméer ci astaghfirullah juróom-ñaar fukki junne ak ñaar ak ñeent téeméer ci laa ilaha illallah juróom-ñaar fukki junne ak ñaar ak ñeent téeméer ci salaatu fatih ñaari at yi rek mu def ci téeméeri junne ak ñeent fukki junne ak juróom-ñett téeméer ci astaghfirullah waaw loolu nag benn tijaan def ko ci ñaari at nga bëgg a calculer nag ñaata tijaan ci kaw suuf ak ba Cheikh Tidiane amee ba léegi ak fi ba bufti bol bon ñaata laa ilaha illallah istighfar ak salaatul fatih moom la Cheikh Tidiane di jox yàlla message bon loolu kenn mënu koy xam malaaki sax mënuñu ko xam moo tax ñu ne maqaamu maktumun an kullil wara maa waraahul wara maqaamam daal ki Cheikh Tidiane kenn mënu koy xam kuru yàlla yonti yàlla Muhammad benn mbindeef malaaki sax mënuñu koy xam bon nag loolu alhamdulillahi rabbil alamin ñi ngi sant fii ci Saloum nga xam ne ñun tey am nañ
fi wali yu mag yoo xam ne wax nañ lu nekk ci Cheikh Tidiane te Cheikh Tidiane moo leen nandal ndax Cheikh Tidiane moo wax ne wa min mahdin taqi kaana nasibuna wa jumlatul anwaai yaqini fi qabdati wa kullu bahuri ilmi turan waratuha wa anwaai ahkami tariqati irfati wal aqtabu kullu waqtin madatu minna wal ajras wal afrad tahda imarati wala taadu abdalu imamu babina bi silli wa fakhrin wa faqati wa kullu rijalillahi naalu bi hasina wa asfarna bi ahlal kull al wilayati wan nag muridi haysu kaana sarqan wa maghriban wa jawfan wa qiblatan fi arsi imayati walaw amani fi buhdi kuntu lahu imamu wa kuntu lahu isran asina wa junnati moo tax nag nag gannaaw fa ne wa jumlatu anwaay yaqini fi qabdati xeeti mbay yëpp Cheikh Tidiane mu ni mu ci sama ténk moo tax nag mu tasaare ko ci muqaddam yëpp ci ak képp koo xam ne faaju ci Cheikh Tidiane la mooy sotti ji yow bokk la mooy sotti ji gële xoolal rek Baye Khalifa Niass mu ngay wax ne yaa rubba fatin mu biine naa la taabi'u lakinnama damul karmul karamati xutbul wujudi wa sirru dairatu sirru la si xar owat kulal fuyodaati awradu ar rasulillahi xar ruwiyat fi siyaati asnafi asnal kamalati Baye tontu ko na ko xariftu bi bahri sayqi doona infiraqima ala wajhi al ardi aw saman doona xaasili fa sirtu uraayan lastu bi nasirin wala nasirin say an fa tawqil qatili Baye daam tontu ko na ko ay yaa qawmi raaytu ma arani wa ma li sawqu layla qad barani talumuni wa ma fi lawmi nafwan is layla qad saqafat janani wa hinu sartu layla wastu laylin naatani wa qala la tadani fa qultu al yawma muntabisan hawaha awal maktumi ala subil qawani wa in saramat wisali qaniyatun wa wasalani tijani qad kafani man haddani ila al khayrati sayqi simtinani huwa al qadmu al mumidu li kulli qutbin huwa al qawsu al muqis li kulli jani nga dem ca Bayla Jooman Ndaw mu ne hamdan wa sukran lil majidi al hakami ala siyarati qutbi al qatim al alami qawsun muhitun wa awin wa kullu martabatin li awliya al kiram wa qudwati al umami bon tey ba sëñ Babacar Si ne laasim lawasimu takfi li talibiha min al manafiya fi dunya wa ukhra mu ne di wird suba ak ngoon rek ak laasim hadratu juma won nag loolu rek mu ne doy na taalibe njëriñal àdduna ak àllaaxira loolu nag li ñu ko xamee tariqa bi yonent bi moo ko génne ci alquran ku ko dégg ak ku ko déggu tariqa bi alquran moo ko joxe teetal wird bi yàllaay wax naan waskur rabbaka ma allasina yad'una waskur rabbaka fi nafsika tadarruan wa xifatan wa duna jahli min al qawli bil qudwi wal asali loolu ku nekk xam na ne mooy wird yàlla naan la waskur rabbaka da sika sa borom fi nafsika ci sa bopp soo koy def nag nga def ko tadarruan ngir toroxlu wa xifatan ak ragal yàlla li gën a yéeme ne wird daa tax muy wax wa duna jahli min al qawli te wax ji bu ko biral bil qudwi wal asali suba ngoon wird daa ngoog ana wasifa bu nga ko wax waskur rabbaka ma lasina yad'una rabbahum bil qadati wal asi yuriduna wajha wala ta'du aynaka turidu zinatal ayati dunya wala tuti man aghfalna qalbu an zikrina wa taba awe wa kanu amru furatan yàlla naan la waskur rabbaka da sika sa borom maha dem ànd ak lasina ñi nga xam ne yad'una rabbahum bil qadati wal asi ñi ngay woo seen borom suba ngoon mooy wasifa suba ngoon mo te itam heure yi sax alquran moo ko andi wa sabbi bi amdi rabbika qabla tulu'i shamsi wa qabla ghurubiha da sabbal sa borom njëkk balaa jant bi fenk ak balaa so bu ko defee nag bon Tidiane may gi nga xam ne moom lañ am Cheikh Tidiane moom kenn mënul xam mbiram moo tax nag muqaddam yëpp kenn ku ci ne naan nga ba fees dell bon alhamdulilah bil alamin le Cheikh Tidiane nag tariqam bi du tariqab bakkan tariqab jëf la tariqab bi bu kenn wax naan man doo widd suba doo wasifa doo def dara doo def dara boo wane ne rek Cheikh Tidiane moom mooy sama sëriñ loolu moom taxul ko jóg lim la jox mooy dafa la jox loo xam ne soo koy def sa compte banque ku nekk xam ne la nga fay sotti bu alaxira suñ la himbalee sa compte banque li nga fi def wala doo am benn pertement te alaaji Maali nee ne minal masaya haddumul hisaabi wa addul suali wal hisaabi islaalum fi silli arsilahi fa yawmal qiyamati fa yalilahi jawaasum kawailil malaikati ala sirati minati lil maliki nee na bu alaxira jo maanaam duñ la hisaab duñ la laaj bàmmeel loolu nag lu mu tam wax li nga doon jëfandikoo moo tax waaye du tool na taalibe Tijaan la doo wird doo wasifa doo def hadratu juma te da hadratu juma rek li ñu ci Cheikh Tidiane jox xoolal rek Tijaan boo xam ne yaa ngi wird te ñu wax la ne la gannaaw julli ajuma gu nekk gannaaw julli takkusaan demal di def astaghfirullah la ilaha illallah la ilaha illallah ba am junne ak ñaari téeméer nga defee ko ca mbooloo ma soo ko mën da def amul ngant nga defee ko yow kenn waaye bu ko ñàkk a def mukk lim Cheikh Tidiane bëgg sa compte banque rek la bëgg mu baax du leneen ba haddara weer wu nekk ñeenti ajuma moo ci am waaye su fekkee ne nag weer wu nekk nga am junne yëpp laa ilaha illallah ñaari téeméer ñaari weer yi nag am nga juróom-ñetti junne yëpp laa ilaha illallah ñaari weer yi am nga ñeenti junne yëpp laa ilaha illallah ñaari weer yi nga am juróom-ñetti junne yëpp laa ilaha illallah ñeenti weer yi nga am fukki junne ak ñaar ci laa ilaha illallah ku ci sax ñaari at ñetti at ba ñeenti at xoolal adratu jumaada li nga sotti ci sa compte banque loolu kan mooy natiijaab tariqa bi xam ne ne yàlla kat moom li ji nga moo tax Cheikh Tidiane su ma tariqa fasino bi misaani sorian PSL leen ko ak sorian wayn waa faqa fa alo
wa in qaalu fatruku su dëppoo sariya ngeen jëfee su dëppoo sariya ngeen bàyyi li tax ne mu ne sariya mooy alquran xoolal yàlla yonent yàlla Ibrahima maqaama mi mu ko joxoon xoolal yonent boo xam ne yàlla nga ko tànni ci biir yonent ya ngir mbaaxam te xaj maqaam martabaam ba mën nangu caa aj sëtam ngir loolu kon ku ko yàllay nangul moo tax Cheikh Tidiane suma tariqa fasino bi misaangal jëf rek moo ci nekk lii moo amoon loo xam ne moom leen cee wax bu gannaaw ñi gàttal wax bi wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu